Sénégal dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye. Sénégal gépp ànd maase sant bu baax sunu borom ci ndamal équipe nationale football bu Sénégal bi gàddu coupe d'Afrique bi bu njëkk ca Yaoundé ca Cameroun observateur xëy jublu dong kott ci xibaaram ci bi gën a fës gën a neex di bu gaynde football yi gàddu ndam li ca Cameroun xët bu njëkk bu yéenekaay bi ci groupe Futurs Médias gaynde yi wane ci seen mbégte naam ci coupe bi nu gàddu waaye ci seen entraîneur Aliou Cissé ñoo ngi ko gàddu ne ko xër ca kaw mu tiim leen moom coach Cissé gàcce ngalaama Le Quotidien xëy moom àbb leen seen tur ñoom waa Cameroun dàkkantale ko sunu gaynde kaay bi ne démb Sadio Mané defatina jaloorem dal di nekk joueur bi gën a baax ci jonganteb kan bi naata ngoom Edouard Mendy doon góol bi gën a baax it ci jongante bi source aané ndam li nag lu muy rëy rëy ànd na ak wutiis kenn ku faatu ca Thiès ak keneen ku ne ci diggante dund ak dee ñu des ak source a mi ne ndam li nag moom ndam lu rëy rëy la ca du ndamal kenn ku dul nag Aliou Cissé ndax bu gaynde yi daa yox-yoxi lu ci mel ni ci match de poule yi ñu bari daan ko xasaka naan gis-gisam sorewul ndeke njumte la woon ndax ñu ne moom Aliou Cissé jox na démb réewam lëmm luñ doon yootu juróom benn fukki at a ngi ca démb moo ki gayndeem match 120 minutes bu amul fenn la ñu dégtal waa Sénégal ñu teg ca Sadio Mané doon meilleur joueur tournoi bi Edouard Mendy na ko noonu meilleur gardien source a ak ndam li waxit ci rangooñi Kalidou Fadiga mi jéggalu jëmee ci Aliou Cissé ak pression yi mu ko doon teg fan yi Les Échos ne gaynde yaa nga aljana ñoom ñëpp nag ànd maasey jooy démb jooyi mbégte ànd ci ak coach Aliou Cissé na ko doon it seen mag yi leen jiitu woon 2002 kaddu Sadio Mané ci yéenekaay bi mu ne dafa mel ni ci ay gént la ne ministre des sports Mactar Ba moom it ne bég na bu am ak tàmbaliwaay gu amul àpp ci gàttal mu ne ministre des sports bu comblé la réew mi quotidien ne enfin mujj na jot na gaynde yi gàddu nañu ko coupe d'Afrique bi ñoom joueurs yi nag seen mbégte foo ko natt wees na ko démb président Macky Sall it na ko noonu dem na ba sax daal di defa buur Sadio Mané buur bu football bi laas xëy fësale nataalu gaynde yi Kalidou Fadigaam gàddu coupe bi yéenekaay bi ne démb fu ne mbégte ak xol yu sedd ci Sénégal l'info di ko dëggal ne Sénégal gagné na kaanam bu njëkk daal di dugg ci taarix yéenekaay bi ne démb feet ak mbumbaay li fu ne ci réew mi président Sall ci mbégte mi dogal altine tey jii fan wuñ dul liggéey ca di ko fayeeku l'info ne gaynde yi nag 1h ci bëccëg gi lañ leen di xaar ci aéroport militaire bu Yoff ëllëg ci talaata ji président Sall di leen dalal ca palais de la République moom jiitu réew mi président Macky Sall ne ndam lu rëy la gu dugal gaynde yi ci taarix gu mag ay naatangoom yenn yi moom président di ko woo ñii di ko yónnee félicitation ku ci mel ni Mahamad Idriss Déby Itno mu ne équipe football bu Sénégal bu jara sargal la ndax dem nanu ba jeex ngir mérité coupe bi record ne démb mandi nañu ci mbégte fu ne ci réew mi Aliou Cissé ci record ne ndam li jagleel na ko askanu Sénégal yéene kaay daanaka ku nekk na ngay sar xolle Sud Quotidien ne enfin tribune ne historique lu tàbbi ci taarix stade yéene kaay dellu si ci diggante Sadio Mané ma doon feetoo ko jubilé démb ak Mo Salah mi doon tuuri rangooñ yéene kaay bi jàpp ne démb Sénégal gépp la ñu firi ñoom gaynde football yi ak seen ndam lu rëy li gaynde yi nag ak seen ndam lu rëy li mëdd daanaka yeneen xibaar yi ci yéene kaay bi bokk na ci yooyee xibaar président Macky Sall mi nangoo démb ndombal njiital Union africaine ngir 2022-2023 ci laas mu ne moom président Sall li war ca ñu fas ci yéene liggéey mooy fexe ba ñu daal di jikkoo ay yëgoo ay waxtaan di dialogue naka noonu it noppiloo ngànnaay yi ci Afrique ñu dellu jaajëfal gaynde yi sargaal suñu bopp Sénégal di ñaan suñu boroom defal ñu ndam li doon bu nu jik ndam lu sedd guy ca yeneen topp ci incha allah